sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana am na ku masa xàcc ci ab sëriñam jébbalu ci sëriñ Tuuba xaadala wallahu maxtaaran lahu sëriñam boobee di def fu mu dëkk mu di fa ñaan ba mu lakk mu daal di ñëw gànnaar wax ko sëriñ Tuuba xaadala wallahu maxtaaran lahu mu ne ko boo delloo nga seet ca suuf sa foo mën a nekk nga nekk fa tey liggéey saa soo waree aj danaa la ajal te yoonu kenn du ca nekk mag muy fo ak gone guy liggéey mënuñoo ànd la muy def lu mu nuru nu kéemaan mag muy fo rekk la yow demal ca sab liggéey siw na lii mu mujj a wax li muy nuru kéemaan dama yaakaar ne ki ko doon nettali moo ko ci yokku ngir bëgg a leeral ndax sëriñ Tuuba xaadale wallahu maxtaaralahoo moom day xamle waaye daawul tudd nit fu mu nekkul wallahu alam. sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.